Ada Fass lan nga koy wax ëllëg parce que tamit mi ngi war a dajeeg Liss Ndiago le 20 juillet te man li ma wax man xeeb naa doole ji yow lan nga koy wax. lan la war a non mën na fee liggéeyaat de li mu yor nii mën naa bëreeg Liss de mais mënut a bëreeg ñoom la de guerre bu bëggee dem si ñoom la de guerre day préparé ñoom la de guerre mais bul préparé sa fit ak sa bëree rek te préparé wu sa doole. Ada de fit wee ko tey Ada bag la doon def mais bag bi bu ko daggoon day dem mais nag Ada de mérité wul ndax Ada bëree yi fi am yëpp moo ko def Ada daa bëree ba daanu. kalaama rek laa koy wax borom jom laat la mu waxoon décidé na ko ndax bi ko la déggee këddee ba si wetu saako yi daa dëggal boppam jom daa war a bagaar foofu wane ni man booy Ndakaaru laa waaw dem ci kaw rek mu ñëw la mu ko waxoon da ngay taxaw moom la koy woo ba mu neefe ne noonu la mu war ko bëri bi newoon naa la tey ku wóorul doo daal mais la de guerre mu naa mën a ko dugg dagaj bu demee sax bàyyi ko mu dem bul bokk ak moom dugg dagaj moo tax gis nga bi Ada appelé da ko faa bàyyi Ada xam ne kii du kuy rabe mu doog a léewtoo si kaw mais Ada moo war woon def noonu daa waroon xaaj ci suuf di dóor si kaw la de guerre du ko mës a foog ndax bu nee yaa de dem na ko tuuti ci suuf ñam ko ci kaw xool daa am xeexin boo xamante ni moom la war a xeexe parce que bërikat la moom bërikat boo nee yaa si tànk danaan egsi nga génn dugg dóor parce que l'annonce bee gàtt gis nga mbër da nga koy formé Modou Anta comme ni ñu formé fas course mu naan kaj kooku du borom xel te xoolal dañ kaa def si moom kon mbër mi mën ngaa mën a def ci moom loo xamante ni da nga koy xoolal tey Ron dane tey day Ron dañoo mujjee waxtaan si guddi gi mu ne ma la de guerre tey musuma kaa toogal siège na ko bul arrière mais tey man Ada Fass bu ko arrière ma jug siège bi bàyyi ko fi kon xam nga ne boole na ko si combat bi ba li bi si biir la de guerre yaa ngi koy dégg micro mu lay waxaale action boobu la de guerre réunion bi yëpp li gars yi wax mooy boo daanu Ada Fass jarul ñëw